salaamaaleykum. Moustapha Diakhaté ba léegi mi ngi ci guddi gu bës setawut parce que ba léegi mi ngi ci loxoy yoon déféré wala garde à vue prolongé déféré nañ ko. Ki nga xam ni moo di Cheikh Thiam wala Moustapha Diakhaté li moo tax mag wala bépp citoyen bépp sénégalais moo xam ngay mag moo xam ngay ndaw booy génne ci sa gémmiñ gi war ngaa xool bu baax a baax li ngi génne parce que cam penc lañ nekk moo xam ni waree su ko yàq ngir wax sa xalaat yu bon, waree su ko yàq ngir jëf sa jëf yu bon. Ku nekk dafa am foo war a tàmbalee am foo war a yem bu ko defee nit ñi dund ci jàmm. Cheikh Thiam aussi propos yi mu defoon def na ñaari propos ndekete am na vidéo bu muy wax naan ñoom Ousmane Sonko nañ leen joxoon xaalis ay milliards diffamation wax ci ay wax yu doy waar yoo xam ni maa ngi koy soor a dégg keroog waxaat ni ñii dañuy waajal ay ñuy toog fale di tiire nit ñi maanaam dal nekk réew moo xam réewum dictature la moo xam ni ku wax ñu rey la ku wax ñu dóor la bal moom daal noonu la gisee Sénégal nii foofu la Sénégal jëm muy lu doy waar nag ci côté am